أسير مع الأبرار هنا أسير وسن الإدار هناك أسير أسير وسن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyuwaat mbokki jullit yi di nuyuwaat mbokki taalibe yi di tàmbalee ci suñuy nuyoo ak suñuy siyaare ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xamante ni moo fi nekk Sëñ Tuubaa di ko ñaanal suñu boroom gën a guddal fanam gën koo wéral ba lépp lu muy naal ci yoon wi suñu boroom bàyyi ko fi mu àggale ko ak sagom di delloo nuyoo tey siyaar Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xamante ni mooy sunu kilifa di sunu sëriñ di ko ñaanal it mooy sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mboolem yéene yi mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. kon dañuy jël siwaat rek ci waxtaan yi muy fi ñu teewlu woon ci gi doon sàkku ci sëriñ bi ngir mu ñaanal ko te dénk ko te joxoon sëriñ bi addiye ji ba ko sëriñ bi ñaanalee ba noppi dénk la mu koy dénk sëriñ bi la caa teg wax ni képp kuy wut dara te wutoo ko ci yàlla doo ko am. sëriñ bi dellu waxaat ni képp kuy wut dara ci yàlla te jaaroo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am. sëñ bi dikkaat wax ni waa jooju nga xam ni moo abboon sëriñ bi téere bi nee na ginnaaw bi ñu laxasee ca gaal gi dañoo demaat ci beneen dun maanaam beneen île boo xam ni nee na yàlla may na ko fa ay xéewal waaye nee na foofa nag ci dun boobee daje na fa waajoo xam ni lay rawante ak man ngir sàkku ay bëgg-bëggam rekk ci nasaraan yi waaye yàlla wuññil na ma mbiram ci dudul benn deng-deng. ginnaaw bi it ngóor soo see nga xamante ni da doon jéem a rawanteeg sëriñ bi te intérêt rekk moo taxoon ndax li muy sàkku ci tubaab bi sunu borom nee na sëriñ bi nee na sunu borom wuññil na ko ay mbiram ci lu dul muy am benn deng-deng. ginnaaw bi it ngóor soo see daje na fa ak ay balaa ak i musiba. sëriñ bi wax na ni am na benn waayit boo xam ni gaal gi ba mu ñëwee ba Conakry ci la waa ji duggee ci gaal gi nee na ba mu ci duggee it xamul woon ni sëñ bu mag bi mi ngi ci biir gaal gi. nee na ba ñuy dem bay bëgg a àgg Garambassa ba gaal gi demee bay bëgg a àgg Garambassa nee na waa ji di xool gis sëriñ bi ci biir néeg bi daal di koy wax xanaa kii du diw jaar ci turu sëriñ bi. sëriñ bi nee na kooku nit ku ñuul la nee na sëriñ bi nee na mu daal di koy xool waa ji ni ko yow la fi saa mbokk mi moo fexe ba ñu jàpp la indi la fii te loolu lenn war la ko lu dul ni la sa taalibe yi di def niñ la fonke ak niñ lay koppale ak nangam sëriñ bi nee na ni waa ji tàmbalee di wax mel ni ku koy saboote ak mel ni ku koy wax joo xamante ni naka su du noonu la ba mu tàmbalee wax ji tàmbalee bari rek gaal gi daal di sab maanaam
sonnerie bi ci ne daal di sone bato bi sone bu foor nee na sab bu foor a foor a foor ne waa ji taxawoon ci moom doon ko wax ngir tàmbale di ko yëjji maanaam di ko sabote ak wax yoo xamante ni demeewul noonu nee na bato bi sone nag bu foor ba kenn xamatul lu ñuy wax waa ji daal di dem ngir dem gi muy dem ngir bu sonnerie bi noppee rek moom day dellusiwaat àggale li muy wax sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na fi sonnerie bi di noppee rek fi sab bi di noppee rek di dale gaal gaa ngay costé ba mu costé waa joojee tàmbaleen wax ji ndekete foofu la waroon a wàcc fa la jaare wàcc moom bato bi dellusiwaatul ci sëriñ bi moo tax sëriñ bi daal di bind wax ni hadiyati safat la daa konaakiri lil mustafa al maahi bila manakiri bara anillahu la daa konaakiri min kulli jalibin ila manakiri azhaba anillahu fi garambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa foofee la sëriñ bi di wax ni sama addiya sell na ca Konaakiri di wax ni yàlla seetal na ma ci Konaakiri ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw di wax ni yàlla ca Garambasa la ma sorile ko doon léewtoog man mu daal di dem sëñ Modou Lamine Diop wax na ni sëñ bi jubluwu ci addiye ji ko waa ji jox waaye nag laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nga xamante ni moom la doon wax ak waa joojee di ko leeralal di ko sax loolee lu jubloo wax hadiyati safat sëriñ bi nee na it daaw mi nee na romb nañu fa sëriñ bi wax ci karaama yu yéeme boo xam ni yàlla da ko terale ndax sëriñ bi nee na dafa génne butéelub sikkim ngir bëgg koo sotti ci ay yërëm ci biir bato bi waaye ñu daal di koy ilham ni ko butéel bi sànni ko ci biir géej gi waaye sëriñ bi nee na fa saase rek ci lu dul benn dengi dama daal di jël butéel bi rek sànni ko ci géej gi sëñ bi nee na ba gaal gi di costé ca daw mi mu am mbooloom jullit yu ñëw ni dañ ma dégg ci biir gaal gi ñëwoon doon ma siyaare si kenn ku nekk ci ñoom yoraale nga butéelub sikki ku ko nuyu rek jox ko butéelub sikki boobee moo tax sëriñ bi bind wax ni daani arrahimu inda dawmi lahu bima aana ani tasawumi kon sëñ bi diirub li muy nekk ci yoon wi mi ngi nekk ci ñeewanteeg suñu borom mi ngi nekk ci xol bu yaatu ba keroog ni muy àggee Gabon kon sëriñ bi li muy gën a jàngale foofu rek mooy nit ki na nga doyloo suñu borom na nga wéetal suñu borom na nga wëkkirlu ci suñu borom na nga jël sa mbir yëpp teg ko ci loxo suñu borom waaye loolu lépp nag soo ko dee defit na nga ko teg ci sunnas Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais sëñ bi nee na ba gaal gi costé nee na ñu daal di dem Libreville moom la ñuy wax Libreville nee na Libreville googee nag ci Gabon nee na yàggu fa ay weer rek la fa am ñu jëlewaat ko Libreville yóbbu ko ci beneen dun kon ñun taalibe yi ni ñu ko doon waxee ci ginnaaw rek la ñu ci dellu di baamuwaat ngir ñu gën a xam li waral bis bii ngir ñu gën a xam kii woote ne nañ ko santale yàlla fan la jaar ci lan la daj ci ay nattu ci ay tartar ba yàlla may ko lim ko may ba ni nañ ma santale yàlla ci bis bi ndax suñu borom sant gi mu ko santloo ne ko nang ma sant yaag saw joñ saa bu bis bi dellusitee mu jox ñu ndigal ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la santale ma ci yàlla kon nañ koy santale yàlla
mu wax ñu niñ ko santalee muy ci bernde dajee teg ni lépp lu ci waay am na ma ko ci defal daal di cité wax li tàmbalee ci ganaar ba ci giléem loolu nag mooy xeebul ganaar yéemul giléem Sëñ Tuubaa dërëm ak junni moo yem ci moom boo amee doole ginaar def ci ginaar boo amee doole giléem def ci giléem ñaar yooyu rek moo yem ci moom kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax te gën a xamaat niñ ko waxe woon war may fa ñu jëm muy Tuubaa jaaduwul bu ne dañuy waajal màggal ñiy théâtre di théâtre ñiy musique di génnee clip ngir lan waajale ko màggal gi loolu jaaduwul am na ci lu ñu gis loo xamante ni lu jarra teg ci suuf la lu mel ni benn xeetu sketch lañ koy wax xawma ku naan day màggali dajeeg jenn ndaw su jigéen naan ko yow day di nga baax ci ma màggalaaleel la kon loolu lu ñaaw la ci kuy waajal màggal di wax yooyu ñu koy teg ci réseaux sociaux yi ngir jëm màggal ga loolu lu ñaaw la kon ñun nañu bàyyi xel ni nii Sëñ Muntaxa waxee ñu waajale ko màggal gi ci njàngum alxuraan ci njàngum xasida ci zikrullah nañ xam ne loola la ñu war a waajale màggal gi dox jëm ci waaye waruñu ko waajale ci génnee clip waruñu ko waajale ci génnee sketch yoo xamante ni dara lu ca baax amul Sëñ Tuubaa wóotewul loolu Sëñ Tuubaa lu dul jaamu yàlla niwu ca jaamu yàlla gi da koo teg ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leneen lu wuute ak lii na nga xam ni ay po képp la waaye Sëñ Tuubaa da ca niwu kon ñun taalibe yi nañu waajale màggal gi ni ko Sëñ Muntaxaa diglee ku ko mën na nga jàng ñetti kaamil nga def ko addi Sëñ Tuubaa soo ko mënul na nga wut daara joo xamante ni dinañ la jàngal kaamil yooyee nga neexal leen di jàng xasida di ko waajale màggal gi waaye waajale ko ay fo ak i caaxaan Sëñ Tuubaa newul foofu Sëñ Tuubaa wootewul ay fo wootewul caaxaan ci jaamu yàlla la nekk sant yàlla lay woote kon dañ ko santale suñu borom niñ koy santale suñu borom it wax nañu ko ñun ñëpp nañ maa si góorgóorlu tënku ci ay ndigalam te bañ a dox ci mbirum àddina kon ñu ngi jëllu foofu yemal foofu suñu kàddu di ñaan suñu borom yombalal ñu mboolem ab taalibe fu mu mën a nekk yéene joo am ci màggal gi ngir jëf ko ci suñu borom yombalal la ko ñu dem ci jàmm dellusiwaat ci jàmm ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Saliou Touré jërë ngeen jëf. وخليل وكل